kon day daal di mel ne wax jëyetu ko maam Cheikh fokkoon tey dañ ko doon digg rek te dégg ndéem kon mu doy ci li des ci àdduna soññi way gëm ñi soññi jullit yi waaye bu fekkente ne maam Cheikh dafay nekk ñëpp teg ko bët ñëpp xam ko ñëpp gis jëfam nekk ca nam ca nekkee woon nekk lu ca loolu bu loolu amee mu def li mu war a def lépp ci liggéey bu rëy bi mu doon liggéey war a wàcc fekk ki mu doon liggéeyal bu ñu ko gisatul bàyyi fi ñoo xam ne waxuma la sax seen yéene waxuma la sax seen passif waxuma la seen yitte waaye ñu fab seen dund gépp defal ko ci li mu bëggoon loolu ku ne xam na loolu ku ne teg na ci sa bët ñi mu fi bàyyi kenn mënut a xayma seen mbir ndax defi nii mbooloo jóg fab seen dund gépp jaarat ko seen borom kon ñoom xam nañu maam Cheikh bu baax dooloo nañ ko sëkk bii bi tey ëllëg loolu ñoom moo tax ñu fab seen dund gépp jaayat ko ko te disiwuñ ca dara ni maam Cheikh
fekkee ka mu doon liggéeyal bàyyi leen fi lu yéeme la ndax na ma ko fi bàyyee woon rek noonu lañ ko fàtte ci biir ak ci bitti loolu nag la muy tekki dafa jiitu woon inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna booba la jeex boobu lii maam Cheikh moo firi loola moo ko dégg moo ko firi moo ko jëf moo ko jàngale xamle ko bàyyi ko fi ñu nekk ci ba bis bi te yokk rek waaye wàññi kon loolu noonu rek la demee maam Cheikh ànd na ak buur yu bari buur ci suñu borom waaye fii gi mu ci laay jot rek jàngale ko bàyyi ko fi ñu di ko jëfe loolu rek dara kon sëñ Cheikh ñoo ngi sant bu baax ci ndigal li nu fi indi di ci yeesal noonu sunu jaayante maam Cheikh am na bu ko waxul woon dañuy wax ne moom rekk xam sëriñ bi waaye dégg naa ci Cheikh Abdou Lahad ñun ñaar rekk ma xalaat sama xel mépp Cheikh bi rek la nekk mu mel ne mu toog fee ba wëlbatiku ñëw ba agsi man de damaa defoon ne maam Cheikh rek a jox sëriñ dàq gersu ma di mel ne déggul li mu wax ma waxaat ko ko mu ne ma boo dajee positif taalibe bi yépp ba yépp daje du tax ñu jox ko àqam waaw ne man xam naa ne la ca maam Cheikh xam moom rekk ko ci xam bi ma sëñ Cheikh Abdou Lahad waxee loolu bi ma ñëwee boobu maa ngi njaareem ma jóge fi moom ñëw njaareem ñëw dellu si ci wax mu weeru koor ma julli ji tisbaar te jumaa ja dellu si fi ma nekk kalaaj Cheikh Mbaye fekk fii suñ Mbàkke Fadiama mu di ma nikk bi ma agsee mu mel ne dafa ànd ak xaal ànd bu jël di yéem sëriñ bi ne dafa am ku ñëwoon ci Seex maam Seex man ne di koy gëstu di ko kañ ne ko yow rekk day yaa xam sëriñ bi
mu ne waaw xam naa ko de waaye maa ngi mel ni bët bëtur bu dal ci guy gi ma jàpp ne maam Cheikh ma tontu ci yéen li ma doon wax ak Cheikh Abdou Lahad ñëw maam Cheikh tontu ma ci pisaasi kon maam Cheikh dañ koy bàyyi Sëriñ Tuubaa rek te di ko sant ndax géej tawfeex gi nga xam ne ubbi na ko ci Sëriñ Tuubaa ba ñu ci bokk ñëpp mën cee bokk ñi am tawfeex ñëpp koo mu tawfeex na mënu cee bokk ku taxee di mënu cee bokk kon nag maa ngi jéggalu bu baax li ma bëgg a wax mënu ma ko wax loolu rekk laa ci mën a gaaral sama làmmiñ waaye ngeen xam ne sëriñ bi tax na Baay Faal bu mu mën a doon ci dëgg man moo ma gënal sama bopp ngir Sëriñ Tuubaa bëgg maam Cheikh lool ngir Sëriñ Tuubaa loolu moom la ñu jiital kàddu bi ndax waxtu bi agsi na te boobu fanaan itam loo ci wax dara lu jar déglu kon Sëriñ Cheikh ñi ngi sant bu baax di ko sant bu baax sant njaboot gi di sant bokk taalibe bi yëpp seen bu réy bii li muy rëy man am naa yaqin ci ne du dara ci yéen ndax lu seen bu rëy seen yittee ko ëpp te yàlla daa tëlewul dara te lépp mooma kon suñu xel dal na bu baax ci yéen suñu xel dal na bu baax ci seen buy ni ngeen ko bëgg defee da ngeen koy defee ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ñoo ngi sant bu baax a baax di gën a feddali buum gi dox suñu diggante gi yéen muy Sëriñ Tuubaa gën di ko feddali di ko gën a yeesal waxtu bu nekk di ko gën a dëgëral di ko gën a sàmm suñu diggante gi yéen sëñ bi moom xam na lépp xam na ni amul mbokk taal bi rek la am kon loolu leen di ñee lool ci fi ngeen nekk di xameem lool fekk si yéen nekk fi ngeen nekk ndax loolu rek mënu jëriñ tey mënu jëriñ ëllëg jërë ngeen jëf maa ngi jërëjëf